wa rahmatulah barakaatu Hadj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. nuyu naa mboolem auditeurs yeeg auditrices yëpp. jaajëf Oustaz yóbbalu bés bi. waaw Hadj Babacar yóbbal bi njëkk ci semaine bi dafay dellu jullit boo xam ne am na lu mu bëgg a door Hadj Babacar dafa am baat yoo xamante ni bi dañ koy bëgg ci jullit sooy door dara am na loo war a wax soo yeggalee it am na loo war a wax. soo tiiti am na loo war a wax soo béggee am na loo war a wax yooyu nag la yoo xam ne julli bi da ko war a miinal boppam moo tax Hadj Babacar nit ki lépp lu mu bëgg a tàmbali na koy commencé bismillahi boo waxee bismillahi ci li ngay tàmbali bu la neexee nga teg ca ñaari baat yi yaa rabbi yassir wala tuassir nee nañu lii loo ko tàmbalee inchaa allahu taala ndam rek nga cay jële te jullit nag wala nit ku baax du bëgg di am échec kon nag dangay wax bismillahi yaa rabbi yassir wala tuassir.